li nga conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek am njàngaleem yi mu daan yi nga xam ne mooy valeur morale doomu aadama nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur koo xam ne ñàkk nga ko rek amuloo solo li si jiitu mooy ragal yàlla xam ko ba noppi yaru lislaam mooy am yërmande moom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon lu mu jàngale ba tàyyi la nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm nga ñu ci kaw suuf ka ca asamaan maanaam suñu borom yërëm leen naka noonu ku tabe la woon ay mayam daf daan dotti du denc dara te may dafa bokk ci tabe dafa bokk ci liy jëriñ bindee fi ak xeetlee te jëriñ bindee fi suñu borom dafa ne almaalu maali wal axniyaa wukalaa wal fuqaraa iyaali fa in baxre wukalaa ala iyaali adaqtu ndakaani wala ubaali suñu borom nee na moom alal ñi ko war daf leen koo dénk rek ñi ñàkk njabootam lañu ñu ma dénk alal ji buñ ci nawee ba jëriñu ci nga xam ne ñooy sama njaboot daa leen bëggal te duma faale seeni jooy léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu jàngale yërmande jàngale tabe jàngale na ngay dëkkee ak sa moomu doomu aadama ak lu ñu mën a doon wattandiku tooñ nga laa biir te nga maandu boo maandoo doo tooñ te lu bari ci ay mbiral ñàkk a maandoo koy indi sa digg ak yàlla leneen la yàlla mën na bale lu ne waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay loraange joo xam ne diggante jëw dara yeesu ko bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag ndax day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu rëy day yàq jëf kenn mësula gis lu bon ne rëy ndax rëy moo alagoon iblis yëpp comme conclusion rek la yu bari du ci xaj rëy wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënde ndax tubaab dafa ne nit dafa ñett yi benn orgueil wala ragal wala bëgg ñett yooyu mooy tax nit ki di fen yooyu yëpp nag boo ragalee yàlla dëgg doo ko def da nga dal di boo ragalee yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow te kon li ngay wax dana doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que bu ñu ko seetee ñàkk dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu tax la tooñoon alxuraan daf ko way aqabtum fa aatu bis bi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li fuuf ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom dafa leen rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu ñu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal lu bàyyi loolu lu mu baax lépp lu ñu koy defaral lu def ko lu mu bon ñu fàttali ko ne ëllëg dana ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu effee bu boobu doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne doo gis kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca bërëb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral loolu mu ngay jaar te ràbb yi ak pousse yi ak ponte yi lancet yi yëpp nekk ci diggante bi kon kuy dund rek am na lu la doy mooy fexe lu la musal ëllëg te nag
nga wan suñu borom sa ñàkk kàttan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa tële xiir la ci lu baax itam.